Amadou Ba bu Pastef mooy ki war a bu Pastef mooy ki war a wuutu Birame Souleye Diop fële ci assemblée nationale bu démissionné président Ousmane Sonko keroog ba muy publier liste gouvernement bi en tant que premier ministre dafa wax ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na képp koo xam ne fal nañ la ministre te nga occupé beneen fonction rawatina boo xam ne dañ la jaafal maire wala nga doon député may na la benn weer ngir nga démissionné ci sa poste boobu ndax kat poste ministériel biñ la jox dafay laaj sa waxtu wépp nga focus ko ci soxlay askan wi. Birame Souleye Diop nag bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a fal ci poste ministériel yooyu ci fàttali moo yor wàllu pétrole ak ya ca aju nekkoon maire nekk député war a démissionné nag ci ñaari poste yëpp. fii nga xam ne fi la nekkoon député nag ka ko war a wuuti ci bu démissionné mooy Amadou Ba bu Pastef nekkoon mandataire u Bassirou Diomaye Diakhar Faye